Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo moo digaloon Serigne Mouhamad Lamine Diop radiyallahu taala anhu muy nodd ginnaaw ba naar ba daan noddu faatoo daana ko li xaamal daana ko rajasal xasida yi itam bu amee gan gu mu fonk siiw na noo ngi wéy di xam bu wér dunduk Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo mel na ni lii muy def war na noo xamal ni ay xasidaam lanu war a jël di ko ganalee di ko bëggale képp ku ñu fonk waaye waruñoo jël way jàmbur wala waxi jàmbur yoo xam ni amul genn leer di ko ganalee ay gan war na noo xam ni itam diglu xasida yi borom Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo am na jeexit lool ci ab xol moo tax nu war koy saxal fu nu toll di leen diglu bu nu koy def sunuy xol dana set lool bu nu ko def itam di diglu rajo yi ak waxi télévision yi sunuy xol dana taq lool yal na nu yem ci sëriñ bi ak yëfam faaw wallahu a'lam